guys, ya Haiti Moulana, Serita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne Deju Aziz Dabala bi autorité yu bari dem nañ fa ñoom Youssou Ndour ñoom Pape Diouf ak ñoom Wally félicitation loolu baax na dem ngeen fa joxe ngeen seen njaal wax ngeen fa waxu sentimental ñaanal ngeen ko waa loolu yëpp baax na Sénégal moom ku dee yaa perte Sénégal ku dee yaa perte Sénégal ngay nekk di dund mën sa métier lool xarañ ci mën li ngay def xarañ ci ba boo nee bërit ñu ne gongo waaye duñ la dimbali de kenn du la dimbali moom kay xam nga kañ lañ lay dimbali yàlla na yeex buñ la tegee ci jàjj yi ba robbi la ba ñëw ñu def seeni garambu ñee def seeni lunette ñu ñëw nag waa léegi dama leen di laaj li ngeen ko dimbalee noonu yëpp jox ko famille wam ak yaayam ak ñoomin seen ak yooyu yëpp léegi lu tax joxu leen ko woon moom ci dundam pour mu mën a am dund bu stable pour mën a gudd fan ndax gudd fan sax yàllaa ko yor dëgg la waaye le minimum et le maximum ndax artiste bu day ni Aziz Dabala yorul sax oto bu muy déplacé woo te boo xoolee clip yi nekk ci Sénégal yépp la majeure partie des clips moo ko fecc mën a fecc lool am ay pas de danse am ñoo xam ne sax moo leen doon jox ay pas de danse yéen a soxor iñañati yéen a bon yéen a moon dundu hypocrite égoïste naa fekk saytaane fumiste rambaaj du ngeen dimbali kenn ku ngeen dimbali rek teg nañ ko ca jàjjee ba yóbbu ko ca armeel ya ne inaari laay wuy naa xiraaju xoon ngeen doog a ñëw nag di indi seen ndimbal yooyu ku ci nekk ndimbal yaa ngi fa joxe noonu benn nit rek munoon na koo jëndal oto benn nit munoon na koo jëndal kër mu casé wu xoola di liggéey ndax jàmbaar la woon te ku doon créer employé la woon société daanu de société la doon créer société ndax koo xam ne bu ne woon barit ñëpp ne gongo mu dajale xale yu bari jàngal leen métier bi xale yooyu tey sax ñoom ñoo ko gën a stable moom mi nga xamante ne moo nekkoon seen professeur loolooy Sénégal loolu mooy suñum réew ñun Sénégal boo fii dund duñ la yéene jàmm duñ la yéene salaam di la fakastal di la faagaagal di la turum tucc di la xoqatal di la ñoññantal échelle ba ngay yéeg la ñuy bif nga ne ndul ci suuf di la sànni ay taraag ay baat yu ñaaw moom de góor jigéen la waaw moom de gis nga nu muy kiiwee waaye kii liggéey loola ba pare nag duñ la fay sa ñàkk waaye yow léegi yaa xayti mu laanaa ki dee ba pare ngeen di fa yóbbu alal jooju lan lay jëriñati à quoi ça sert Sénégal yéen balaa ngeen di dimbali nit rek ñu teg ko ci jàjje waaye yéen seen dimbal jarta yàkkamti de seen dimbal jarta xaarte jarta yàkkamti yow ñoo xam ne balaa ñu laa dimbali ñu teg la nga faatu ñu teg la ci jàjje ñu lay doog a dimbali waaye yàlla bu seen dimbal moom di kenn jarul nga koy yàkkamti Aziz Dabala xarañ gi mu xarañoon ba pare Aziz Dabala moo bokk ci famille boo xamante ne nii famille bu am iman bu am éducation de base ba pare julite Abdou Aziz bi muy def émission démb ci Feeling Dakar ñëpp a jooy loo dëgër jooy ndax lan émotion bi muy dégager respect bi mu àndal loo wax mu ne Nabou Leye suñu rakk la bu dellu si waatoon tey dañu koy lëng foon ko yóbbu ko këram waaye nag yéen a ngi koy dóor nag yéen a ngi dóor famille ba te seen loxo jugul bàyyi leen dóor yi ngeen di dóor famille bi yow Abdou Aziz yaaka saraka jooju yéen a ngi dóor famille Nabou Leye bi de dóor ngeen leen ba ñuy bëgg a dee te loxo jugul bal tàkkul petel jugul dara jugul xanaa xamoo ne gis nga ki la yéenewul jàmm te saa yoo xëyee am loo ko jox dee ko jox rek dee ko jox di wax ci moom lu baax famille bi gàccee ngi leen di bëgg a rey
te gis nga nag Nabou Leye mii ku ko indiwaatoon fi mu nekk nii la mu defoon regretté na ko première guddeem ba mu fanaanee prison sa première guddi ngay toog nag di regretté man lan moo ma def loolu yi waa lii lu tax ma def ko waa man lan moo tax ma def lii di ko rëccu moo tax nit lu waay di def ci àddina bu yeboo nga def lu baax ndax loo munti def boo duggee sa ruq di nga ko rëccu waaye famille bi am nañ imaan de Aïda ak Abdou Aziz yéen a ngi dóor famille Nabou Leye ngeen yëg ko ngeen ñàkk koo yëg dangeen leen a dóor ba ñu tëdd ci suuf te seen loxo laalu ko lu ñu wax rek ñu ne Nabou bo sa première guddi ngay toog nag di regretté man lan moo ma def loolu yi waa lii lu tax ma def ko waa man lan moo tax ma def lii di ko rëccu moo tax nit lu waay di def ci àddina bu yeboo nga def lu baax ndax loo munti def boo duggee sa ruq di nga ko rëccu waaye famille bi am nañ imaan de Aïda ak Abdou Aziz yéen a ngi dóor famille Nabou Leye ngeen yëg ko ngeen ñàkk koo yëg dangeen leen a dóor ba ñu tëdd ci suuf te seen loxo laalu ko lu ñu wax rek ñu ne Nabou bokk ci mënuñu koo gëm mënuñoo gëm ne ci la bokk ndax lan cofeel gi mu amoon ci ñoom waaye nit dafa lëndëm kenn mënta xam nit a lëndëm xam nga ne bu nit lëndëmul woon Abdou kii mi faatu xale bi faatu nii balaa moo dee dina yor oto bu muy déplacé woo di dem di fecc ji oto bu muy déplacé woo di dem di def ay répétition oto te dañu koo utiliser ba mu sonn amul dara ci aaram amul ci dara sag rek di demee sag di sagu Sénégal dañoo sagu bay bëgga di mën a fecc clip boo xool bu ca nekkul beneen bay ñëwaat dina ci nekk munta am sax oto bu muy déplacé woo oto nga xam ne du priorité mais nécessité la ci àddina France boo amee 16 ans ngay commencé 18 ans ngay commencé di dawal oto Sénégal gii ngay nekk doon ab artiste xoola duñ la jox sa àq ak sa yelleef duñ la moo tax gis nga man nit fuñ la woowul bul dem fuñ la woo demal ci fulaak fayda bu amul lu fulaak fayda bul dem fuñ la woo demal fuñ la woowul bul dem di lambari ni lambar gaayen yow fuñ la woo nga dem fuñ la woowul nga dem 100 francs duñ la ko jox Sénégal dañ lay utiliser ba ngay bëgg a dee te xeer doo ko yor léegi nag boo deewee nag ba ñu teg la si jaaje yi nag ba suuli ji la nag ba ñëw ku ne di paccal foroxal di duur rek di sos di fen waaw moom kay suñu xarit la woon aka mënoon métier bi mu doon def waaw moom kay li mu doon def kenn mënu ko ci woon aka baaxoon ndeysaan xale bu baax la woon aka jullite woon waaw waxtu julli kay daaw ko raw moom kay foo ko fekk daan julli waaw moom waa léegi ba mu melee noonu lu tax dimbaliwu leen ba mu melee noonu ci àddina lu tax dimbaliwu leen ko lu tax mayu leen ko jàmm am na ñoo xam ne sax dof lañ ko jàppee woon ndax baax gu ëpp dof lay nurool am na ñoo xam ne boo baaxee baax ko ëpp na fi ñu ngi leen di woo si waañ bi Xadi ci waañ bi ñu ngi leen di woo boo baaxee baax gu ëpp ci àddina bi dof lañ lay jàppee kenn du la jox sa àq ak sa yelleef kenn du la jox sa àq ak sa yelleef ab dof lañ lay jàppee di la utiliser di la pamti fu nañu la fay yóbbu ngay fecc a ngi métti bay bëgg a dee aaru Sénégal fayul kenn parce que dañoo soxor iñaan bu ñu xamee ne sax yow dangaa am capacité nii mën li ngay def xoola kenn du la woo bu ñu xamee ne dangaa am capacité duñ la woo fu ñuy dem duñ la woo léegi yow boo deewee ñu bëgg a ñëw taxaw loolu du hypocrite du naafeq du dundu naafeq hypocrite égoïste naafeq soxor iñañati bon fumiste saytaane rambaaj loolu rek mooy seen jikko loolu kese mooy seen jikko yërëm leen nit ñi boo liggéey loo tee nit ba mu sonn dee ko fay ñaqam benn Wally Seck laa gis muy jël ay employés mettre les dans les bonnes conditions waaye ñeneen ñi ci des pour ñoom buñ la jàppalee sax nga romb leen waaye yëkkati woon oto may ko Aziz Dabala lan la leen doon wàññi te gis ngeen ne taxi la doon jël bu kenn ne xamoon ne amul oto de xamoon ngeen ne amul oto saa yu ngeen ko woowee taxi lay jël dem ñëw bu amul taxeem Nabou Leye déposé ko ngeen bëgg a fee nekk ku ne di rëy laa meñ dëj ba jeex na ngeen bàyyi seen famille ñu reposé wu noppaleku yaayam dafa soxla noppaleku ak nelew bu baax bu fa kenn dem di toogaan
lañu leen jot a jaxal ngeen nekk dandix lekk ko déedéet ku nekk na nga toog sa kër ndax yëf yi jeex na ba pare loo yéenewul woon nit ba muy dund bul toog ba mu dee nga ne dangay ñëw di ko koy yéene naan dangay joxe ay saafaraawa ki ñaar fukk ak ki dërëm ak ki juróomi dërëm lu muy jëriñati lan lay jëriñati te nit ki dee ba pare dee leen dimbali nit ñi ci bi ñuy dund dee leen faale nit ñi ci bi ñuy dund dee leen respecté nit ñi ci bu ñuy dund bàyyi leen di ñàkkal solo nit ñi àddina ku ñu fi wàccee nga doon nit rek am nga solo waaye nit a lay jël ñàkkal la solo ba yow say valeur du génn dee leen respecté nit ñi dee leen faale nit ñi nit du dara ku ñu ne doo dara nga mer nag boo deewee juróom-ñaari perkaar kese moo lay topp la nga doon sol ak di takk ak di oto ya nga doon war ak kër ya nga doon dëkk doo ci yóbbaale dara du la ci topp dara respecté nous respecté leen nit ñi te bàyyi puukare beeg ngumbaay beeg hypocrite beeg égoïste bi soxor lan lay jëriñ bu nit deewee ngeen di xaabar di kilifa wu ana kilifa kan moo fi doon kilifa ñu naan kilifa diw ñëwoon na fa waaw mooy kay kilifa diw kay moom ñëwoon na fa waaw moom joxe na fa lii de waaw moom kay ñu ngi leen di takk wax dëgg fa yàlla taay moom mariage yi bëri na de xale yi ku nekk yaa ngi ñamaxi naan yaa aw kay am na jëkkër waa man nag foog moo accéléré sama far bi pour mu takkala ku ci dem naan góor takkama moom musuma kaa dégg moom ci àddina góor ay xool sa jikko ba nga doy ko mu ñëw takkala ku ci dem nag gis na yaa awa sëy na nga naan xaaral ma dem wax sama far mu ñëw ñaan si ma ndax jot na amatu leen jàmm ku ci nekk yaa ngi teg fitna saw far naan kaan ñëwal nga ñaan si ma waaw jot na dama war a sëy takkama moom tekki ma rek a cay topp sëy ba du yàgg bàyyi leen ba góor gi xool seen jikko te nee naa la balaa ñu leen di takk nañ leen xool ba pare ndax naturel ngeen parce que seen dara naturelatul leen de fi mu nekk nii xale yi fi mu nekk nii jigéen ñi kenn amatul jàmm ku nekk yaa ngi dem ci saw far naan kaan waaw takkama dama bëgg nga takkama waaw sama yaay nee na nga ñëw ñaan si ma góor de kenn du ko ne takkama góor kenn du ko ne takkama toogal ba mu ñëw ba xool sa jikko ba mu doy ko mu ñëw takkala yaa war a sul am na jëkkër de am na jëkkër waaw am na ñu doon naan est-ce que dina am jëkkër sëy na daal moom xam fu mu luqatee jëkkëram nag ñu ngi naan nag jëkkër ji dafa ñaaw waa Sénégal nag bon ngeen nag Sénégal luy seen yoon ci jëkkëru jàmbur ngeen naan jëkkëru jàmbur ji dafa ñaaw waaw bu ñaawee te teral ko nag bu ñaawee te mot góor day ñaaw sax góor day ñaaw dëgër góore te jëkkëru yaawa ku ko ne jàkk di nga xam ne kii góor la daal bu ñaaweeg bu dégradé woog bu defee rastaak lu ci seen yoon lan moo ci seen yoon du moom la bëgg mu bëgg ko mu teral ko où est le mal où est le problème y a pas de problème laissez-la vivre yaa awa daal am na jëkkëram ñu soxor ñaan nag ñu ngi toog naan jëkkër ja dafa ñaaw ñee naan yaa awa dem ne ko kaay takkama am na ñoo xam ne dañoo dem ne di bind naan yaa awa dem ne ku góor gi na ñëw takk ka waaw bu amee fu la nekk kaay takkama kay moom bugg la foo loolu dara nekku ci waaye en tout cas daal am na jëkkëram joom ndax jëkkër na la nopp teral la ba nga tedd te da ko bëgg teral naka ba mu tëdd dara yenguwul bal takkul pétrole jugul dara jugul man daal li ma koy ñaanal xoola mu seey fa bu mu seeti na fa seey am te njaboot gu barke bu waree togg nag na wut jànq bu ko toggal àddina wóorul xam nga yaawa dafa jekk kaar macha allah te mun na ko toggaloog yooyu waaw en tout cas daal je pèse bien mes mots nag bu waree togg daal na wut jànq bu koy toggal yaa awa félicitation yal nang ci am njaboot gu barke xam nga jéeg ji dama ne leen dem leen defi sport ñuy dof-doflu waaw bu leen dem saal samay chronique di ngeen ci gis tey koo xam ne dafa réyoon mais bi muy def saal mi ngi commencé di dégrincer wu dem leen saal seen jëkkër yi mun leen a teye góor buggul lu diis buggul lu mbuxure buggul lu mel ni paanu mbalit buggul lu mel ni ëmb fóot nanga am ligne bu rafet taay fin jekk rafet waaye di bagar-bagari boo yëkkatee sa loxo yi naan ko nii muy bag-bagi sa yii def graisse ba fees góor buggul loolu góor taay fin la bëgg ku taay fin lu oyof foowukaay bu dis ku koy teye mu lay sonal foowukaay day ndaw oyof léger souplesse dem leen saal ngeen def sport di ngeen fa fekk ñu xarañ ñu leen defal sport bu leen seetaan sama vidéo bi mu neex ba ngeen gis ma nii man Faramareen bi
may belli nii di naayi xoola ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams dexu maam sang somon jàkkaarloog brise bu neex ba ngeen di def seeni grillade yu am jom crevette calamar gambas coof dorade brochette de lot poulet frite poulet yaasa cigale cameron langous ñu leen koy defal ay grillade yu neex yu saf ngeen jàkkaarloog brise ba rek di ko lekk sama vidéo xoola bere fak yaa xayti mulaana waru ko woon a am déegi nag yar na fi géej a doy na waar. Hello gars yi nee naa la sama ay chronique tey di ngeen ci gis koo xamante ne ni à chaque fois moom dafay def salle dafay def sport parce que nee naa la yaram bu bëri baaxul tey nag ki ma leen di indil mu nekk Fatou Sy nag am courage lool ndax nee naa la courage am courage weesuwul nga xëy suba teel wala tëdd nelaw waaye nee naa la nga dagg say nelaw daal di dem salle loolu nit bu am courage rek moo koy def tey nag dama ko bëgg a poser quelques questions di la laaj Fatou Sy ak poids bi nga xamante ne moom nga amoon ndax laa yaa ngi wàññeeku ça va poids bi nga amoon est-ce que daa woon am problème mu nga nekk ak góor wala genre parce que am na góor ñoo xamante ne bëgguñu ko am yaram bu bëri donc dama la bëggoon laaj est-ce que yow di nga am difficulté ci am problème mu copain wala genre nga génn ak kii tey suba mu bàyyi la parce que poids bi nga yor dafa diis et tout ça Fatou Sy nuyul ak ñi lay seetaan rek nga daal di may wax. sama moroom bokk jigéen yi wala sama moroom jigéen yi nga xam ne ñoo ngi toog seen kër comme poids bi nga am comme man pour man dama doon am damay complexe am na yenn yëre yoo xam ne mu ko man sol man mënuma war a jóg def dara damay diis ma toll maa ngi àppal même suñu ko dama naan jox ma ni loolu man defuma ko defatuma ko du ma bëgg def maa ngi jóg def même parce que laa yi may def ay sarax du ma doon mën a jóg def damay santaane surtout seen jur damay santaane léegi maay defar sama bopp courage bu ma am ak ba yëg si lu may ñëw si salle bi ba mën a defar sama bopp lépp aw ma complexe aw ma dara su may dem damay wax ma daan def sax même bu jënd bi damay jël oto aller et retour léegi mën naa passé ba dem ginnaaw kër pël ya ñëwaat du ma dérange kon salle bi man si gis sama bopp bu baax te maa ngi ñaan sama bopp jigéen yi xam nañu si kër man bonjour sax am na ku ma gis dama waaw man lu ma jaaxal seen waa maas ñi ko màgget sa yow ñenn ñi ñëpp bi jaaw sa yow ba jox bi jaaw màgg ko ma ne ko man première des choses damay toppatoo sama yaram damay toppatoo sama bopp même gaa am naa yaram fiñaa bi surtout si ma commencé ñëw tamit si salle bi dama gën a am courage am na lu tucc boo xam ne daf may defal loo xam ne sax man dama kontaan bu ma demee ba tëdd sax ba dama doon nelaw ba 11h midi mënatuma tëdd ba 9h bi fu mu jotee damay jóg parce que maa ngi xalaat sport bi ma war a def mais encouragé sama coaching te encouragé salle bi yal na doon ay salle yu bare bare te léegi yaa ngi sentir ne que sa wérgu yaram aussi dafa yokk yaram bu baax a baax mënuma woon a toog 3 jours te sama tension yéegul te fi mu toll mën naa toog naa 2 semaines sentir ma sax ne tension bi mu may sonal dama doon am problème bu nelaw même sangu bomba sama ginnaaw bu doon am problème te loolu macha allah maa ngi koy def maa ngi am hygiène bu baax sama yaram te aw ma ko woon c'est bien mais est-ce que di nga am jafe-jafe ci wàllu ay pour nga nekk ak góor wala nga nekk ak nit tu vois doo am problème boobu quoi góor yi dinañ la bëgg ci poids bi nga xamante ne moom nga yor góor yi day lay bëgg si sama poids bi après ça parce que drianke à la drianke quoi damay laaj ma de yéen tax ngeen doon ak sama poids bi am góor yoo xam ne ñu ngi naan man drianke laa bëgg am ñoo xam ne taille fii na ma ni am ñoo xam ne day mën a taille fii sax neexuma parce que setu ña taille fii yaa yow ba taal fi nii jàppale nga daan sëti waa doon li neex da waay nee na taal fi nii setuñu Fatou Sy de moo leen saltel loolu ba ngeen tu ma ne ka yéen taal fi nii am ngeen problème Fatou Sy moo leen saltel ba ngeen salte kon nag jéem leen di sangu dégg naa du ngeen sangu da ngeen a salte du ngeen wat seeni poqataan en tout cas kontaan naa tey ma am la si samay chronique kontaan naa ma am la si samay chronique beneen yoon nag damay jël ki nga xamante ne moom mooy chef bi parce que bëgg naa ko laaj jigéen yi nga xamante ne parce que am na jigéen ñoo xam ne dañuy ñëw di def sport mais seen poqataan yi dafay xasaw
duñu sangu ba set duñu wat seen poqotaan yi en fait te booy def sport da nga war di wat say poqotaan di sangu ba set parce que boo yëkkati sa loxo ni wax dëgg yàlla ki nga xamante ne mu ngi lay defal sport yaa ngi koy rey ndax nee naa la bu poqotaan dafa ruqe poqotaan boo amul parfum jëlal limon nga bomb ko ca ba mu baax rek bu ko defee ki nga xamante ne moo lay defal sport wax dëgg fa yàlla doo ko rey ak xet gu xasaw bii nag moom bii di ñëw moom coach bi laay jël mu daal di may expliquer ci loolu ba beneen yoon merci beaucoup